واجعل بنائي بناء علم وعمل بسنة وحلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه ذوي الرضوان والتمكين. mboolem mbokk jullit yi nga xam ni ñoo ñuy topp ci suñu télévision bi di CCAK di jumtukaayu xarala bi nga xam ne moo nekk ci jàngkaayu Cheikh Ahmadul Xadim bi di saare am njàngaleem. ñoo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci aw turam te di leen ziyaara bu baax a baax te di leen ndokkeel ci weeru mag wi nga xam ni weeru bari ay ngëneel la. di ñaan liñ ci yàlla diggee ci aw yiw lépp rek ñu dajee ceeg moom te lépp luñ ci def ci ay njum te yàlla ñu ko yàlla jégal. di tàmbale nuyoo beeg siyaar bi nag ci Mawlana Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom gën ñoo sàmmal jëmmam ba liggéey yu am solo yi nga xam ni moom la bëgg a liggéeyal sëriñ bi yàlla na sottal yépp te fekke ko te ñu ànd ko moom. di ko ñaanal it mboolem njaboot gi nga xam ne ñoo koy jàppale ci liggéey bi ak mboolem murid yépp rek. ñoo ngi am mbégte nag ñëwaat ak yéen ci suñu beneen jataay ci jataay yi nga xam ne dinañ ko séq ak yéen ay bés yu ne di ci jàllale njàngale Mawlana Cheikh Ahmadul Xadim. tey jii nag ñu fas yéene indi njàngale moo am solo moo xam ne sëriñ bi moo ko jàngale woon mu bokk ci melokaan yi nga xam ne it ab jullit rawatina ak taalibe murit war na kaa melokaanu diggam ak weeru koor wi nga xam ni ci la ñu nekk. Cheikh Ahmadul Xadim bi muy nekk njaareem daf ci am at moo xam ne bi weeru koor gi dëgmalee ci weeru Saxbaan wa dafa dajale mag ñépp ñu teew mu bindal leen ci suuf ñaari baat yi nga xam ne mooy sëhru Ramadaan ak beneen baat bi ñuy wax alxuraan ne leen sëhru Ramadaan day boo leen wàññee xaraf yi day toll ci juróom-ñetti xaraf daan na juróom-ñetti xaraf yooyu nag ñooy toll ak juróom-ñetti bunte aljana. ne alxuraan boo leen wàññee xaraf yi day toll ci juróom-ñaari xaraf ne juróom-ñaari xaraf yi mooy toll ak juróom-ñaari bunte sawara. ne boo leen jëlee alxuraan jii di ko jàng ci biir weeru koor wii di sëhru Ramadaan yàlla ci mbaaxam dina leen ubbil mboolem juróom-ñetti buntu àjjana yépp te it dootu leen ko tëjal waaye it dina leen tëjal mboolem juróom-ñaari buntu sawara yépp te it dootu leen ko ubbil benn yoon. kon loolu di njàngale ma am solo moo xam ne sëriñ bi bëgg na ab jullit rawatina taalibu murit di ko melakaanu diggam ak weeru koor mooy di bëri lool lu mu ci jàng alxuraan. bokk na ci am njàngaleem mi ngi nett la ay nett la yoo xam ne mu ngi ko jëlee ci gaañu baax ña jiitu woon di wax war ma ji nga xam ne weeru koor am na ko ne ab jullit war na caa góorgóorlu ba bu mu ca def lenn luy nuru ak mooy yàlla waaye it war na caa góorgóorlu ba bu mu ko ñàkkal war ma waaye war na caa góorgóorlu ba bu mu ci def lenn loo xam ne yëlluwut ak weeru koor. sëriñ bi wax ni xew-xew ngi nii boo xam ne xewoon na ci njëlbeen dafa wax ne ëllëg yow man xeyam dinañu toog fa karama suñu borom jaam ñëpp dajee ñu jekk-jekk gis malaayka yi jiital ab jaam di ko dóor bu ko defee coow la bëri lool. moom it muy sàkku xettul ci yonante bi alayhi salaatu wasalaam ba yonante bi mujj jug daan ne waaw kooku ana lan la def ba tax ñu koy dóor yi nee na malaayika yi ne ko kii de weeru koor la tooñ ndax daa mooy yàlla ci biir weeru koor. yonante bi alayhi salaatu wasalaam ne la moom day lam def rëy na waaye nag xaaral mu ñëw ñaanal ko suñu borom jéggal. nee na malaayika yi ne ko Muhammad kii na nga xam ne amut ak yow jafe-jafe weeru koor la amal jafe-jafe weeru koor mooy ki ka kalaameek boroomam subhanahu wa taala bëgg it ñu lijjanti seen mbir ñoom ñaar. nee na yàlla ya Muhammad daan ne alayhi salaatu wasalaam ne man de kon de set naa ci ndax weeru koor képp ku ma amal jafe-jafe man set naa ci. nga xam ne la nga cey déggee mooy kon ab jullit la boo xam ne dundam gépp jeexal na ko ci lislaam waaye benn mooy yàlla gu mooy yàlla ci bëccëg weeru koor ci la ko yàlla alagee ba nga xam ni yërmande yàlla mujjuta am ci moom ëllëg yowmal xiyaam. am na ci keneen ci wet gi koo xam ne am ma jëw si la nekkul ab jullit moom kat dafa warmaaloon weeru koor dafa fekkoon doomam bu ndaw di jëfandikoo aw ñam ci bëccëgu weeru koor ci kanamu ay jullit mu daat koy dóor ne ko lan moo tax warmaaloo weeru koor lan moo tax warmaaloo jullit ñi nga xam ne dañoo nekk ci seen jaamu yàlla lan moo tax ngay lekk aw ñam ci seen kanam. nee na bi mu ko dóoree
teguñu ci lu mat ay fan ay bis yu delsi kookee génn àdduna borom xam-xam bu baax bu nekkoon ci dëkk ba gis ko ci ay nelaw muy wëndeelu ci biir këri aljana. nee na mu ne ko yow xanaa nekkoon ab majusi yow da nekkoon ab jullit ana loolu indi fii mu ne ko waaw man de yàlla damaa terale bi ma demee bay nekk ci sama jug dund yàlla daf maa terale ma faatu ci diine lislaam ngir war ma ji nga xam ne joxoon naa ko weeru koor boo dooroon sama doom ji lekkoon ci këram ay jullit ci bëccëg weeru koor nga xam ne kooku ab yéefar la boo xam ne mën nañoo jàpp ne ay quelques secondes yi néew a néew la noyyi ci diine lislaam te mooy secondes yi mujj a noyyi waaye fi na war ma jum joxoon weeru koor ba tax mu dóor njabootam goo xam ne daa xottoor may koor ci la ko yàlla defee lee xéewal teraanga yi mu faatu ci diine lislaam mu texeel ko. kon loolu dafay tegtale solo si nga xam ne weer yu am na ko ci ak màggaay sëriñ bi nag dañu ko fàttale duñu nettali histoire gaa ñu baax ñi nga xam ne jiitu woon nan ak nen daan doxaleeg weer wi. kon nag ñoo ñaan suñu borom dimbal nañu ban topp ndigal yi bu baax baax di wattandu ko ay tere yi wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin binaa'i binaa'a ilmi wa amalin bi sunnatin wa hilmi